jaajëf waay sama gars yi gars yi de ngi wax gars yi de ngi wax naan foog ñu wut jàmm ndax màggal gi foog ñu wut jàmm ndax màggal gi loolu gars yi ngi koy wax waaye loolu de du suñ sécurité nun nu néew gi doole loolu du suñ sécurité nu néew gi doole suñu yoon nekkul ci loolu lank leen sëñ Mountakha ñaanoon na Porokhane je ba mu fi jógee mu gën a tar te waxu ci kon su programme amee rek lañ koy wax sëñ Mountakha bu programme boobu duñ ko wax lank leen mooy suñu sécurité mooy diine da ngeen lànk Macky Sall na fi jóge boole gaz bii na Macky Sall dem abal nu lank leen bu jàmm am maa ngi dégg ñu koy wax ñanaan màggal gi jege na nangam màggal gi danañ bàyyi encore bàyyi Ousmane Sonko encore ñu jàppaat ko defaat lu gën a garaaw duñ ko nangu loolu du diine loolu ku ko nangu ku ne doo nit doomi jàmbur ji ñuy lang-langee ci lu di caaxaan ñu bëgg bu programme amee ñu woote jàmm am ñu avancé waat encore defaat ko lu ko gër kii loolu de araam na ci nun loolu araam na ci nun buñ ko nangu lank leen fu waay taxaw màggale fa sëñ Tuubaa nee woon na màggal gi fu waay nekk na nga ko def lank leen bu dara daw tey xeex baa ngi doog a tàmbali sëñ Abdou Mbacke wax na ko bërki démb Italie wax na dëgg xeex baa ngi doog a daal tar nag fi mu ne xeex baa ngi doog a tar léegi fii ne ñoo ngi dugg ci planète boo xam ne képp kuy jàppale Macky Sall su ngeen lu ngeen ko mën a lor wala ngeen loral ko loral leen ko képp kuy jàppale Macky Sall rek loral leen ko lu ngeen ci man foofu yegg nañ fi waaw képp kuy jàppale Macky Sall lor leen ko loral leen ko bu ngeen ko mënee yàqal leen ko bu ngeen ko mënee voilà lank leen ku leen woo arrangement bu leen dem màggal Porokhane dañoo woon arrangement ñu bàyyi gis nga ko lii fi mujj mars dañoo woon arrangement ñu ba gis nga lii la mujj arrangement bi pour rey Ousmane Sonko la lank leen arrangement bi rey Ousmane Sonko kese la lank leen ab taxawaay amut ab taxawaay murid yi nag moom seen taxawaay ci Sénégal jàng na fi ñu toll de nit ñaa ngi koy wax de murid seen taxawaay ci Sénégal jàng na de ndax maanaam li tax jàng li ko nit ñi waxee mooy képp kuy def lu bon Tuubaa ngay dem ñu fonk la ngay siyaare fépp di pàndang ñu di la ubbil kër mag moom ci def ko tii lu bon yi loolu de ëpp na loolu nit ñaa ngi koy wax de def ko ci lu bon yi Tuubaa ngay dem dugg def dañuy créer lu bon dem dugg Tuubaa ba raw fii ne ñi nekk Tuubaa ñoo ëpp ci gouvernement bi ñoo ëpp ña fa nekkul ña ëpp nekk Tuubaa ak seen famille ñoo ëpp ña fa nekkul loolu ñaaw na ñun ñaa ngi koy wax maanaam da ngay lor murid yi dugg Tuubaa raw loolu da xaw naa araam loolu da war ngeen ko tere lank leen bu ñu leen woo pour màggal arrangement même chose la mars woote woon nañ dafa gën a tàng ñu ba teewoon Porokhane ñu woote dafa gën a tàng beneen yoon beneen yoon su ngeen bàyyee seen loxo fii ngeen ko jàpp rey Ousmane Sonko la ñuy def lank leen araam na ci noonu araam na lank leen ku leen woo arrangement lank leen bu fekkente ne topp ngeen diine taxawuñ ci waxuñu ci seen yoon nekku ci sëriñ si seen yoon nekku ci yëguñu la xew lank leen ku leen fi mën a woo arrangement seen préparation bopp lay doon nit ñi wax nañ ne doomi sëñ Mountakha yi dem wax ko bërki démb màggal gee tax day bañ màggalu côté baay mu am problème rek la loolu la nit ñi wax nañ ko màggal gee tax lank leen ku leen woo lank leen ku leen dimbalewul nag wax dëgg yàlla ñu di leen rey dagan na ngeen lànk xanaa da ngeen lànk lu tax du ngeen lànk ku leen dimbalewul ñu di leen rey ka damm noo ngi ne rey ka damm ba léegi duñ ko wax sëñ bi bu màggal ñeeg yi ñu ñuy jëli kii bi topp ka wax sëñ bi lànk leen màggalu leen moom defe leen ko ci mbedd mi bu dara daw lànk leen
et puis nag yegg na siècle boo xalifa maanaam fi mu ne léegi gaa yi oto yu mag yi bënn pëni yëpp nga xam ne dana am une semaine jël caabi ba yóbbu fi toll yegg ngeen seet boobu fii ne mbir mi amatul arrangement amatul yërmande waa Rufisque ni ngeen def gis ngeen ko suba oto yaa bëriwul su ngeen jëloon téeméeri oto bënn pëne yi yóbbu caabi yi xam nga ne oto yi duñ fa jóge fekk semaine gaare téeméeri oto bënn yëpp pëne yi jël caabi yi yóbbu sànni caabi yi ca ndox ma ca géej ga bala ngaa wut pëne bay wut caabi yaakaar naa da nga naa mi fan de yaa Rufisque dégg ngeen ko bu baax lank leen ku leen woo arrangement lank leen màggale leen ci mbedd mi ci tumuranke ngeen ne ak toroxtaange ak bëgg leen a rey lank leen yéen la barke Mamadou Fadel yéen la sëñ Tuubaa àndal yéen la El Hadji Malick àndal bu fi kenn gàmmo bu kenn màggal lank leen bu dara daw et puis commencé leen bënd pën yu bare ci digg tali bi loolu boo ko nee rek mën ngaa dem toog 50 oto nga bënd pën yi ci digg tali bi demal toog kenn du ko jël da ngay jël caabi bu nu yóbbaale da ngay jël caabi bu yóbbu bënn pën ya dem bala moo am pën bay am caabi bu taal oto ba dana wax leneen looloo xew léegi de kon cabine téléphonique yu gouvernement bi ak bureaucrate yi ak ambassade yi lakk leen ko bu Fuuta lakk nañ ko lakk leen ko taal leen ko même indi nañ internet mais taal leen ko comme Fuuta dëkk yëpp nañ ko taal lakk leen ko seen yoon nekku ci màggal lank leen màggal goomul jàmm màggal gu nay rey màggal gu nay wërëg nga jàpp ak nangam naa ngeen naanu màgg ñeme ngeen fee préparé nangam màggal lank leen mooy diine Alaaji Maalik yéen la àndal Sëñ Tuubaa yéen la àndal yéen a mooy jàmm dooy màggale amoo jàmm seen yoon daan ne ci màgg voilà benn arrangement amu fi mars arrangé woon nañ dem ci kilifa yi dara lañ ci waxul yow ñu yàbb ci dafa gën a tar dafa gën a tar màggal Porokhane ñëw ñu arrangé dem ci sëriñ ci dara tey la gën a tar lii ñëwaat xanaa da ngeen nangu beneen woote ak a woote arrangement kon du ngeen ay nit lank leen na tar bu fi kenn màggale bu kenn gàmmoo noonu tëlunu yooyu danoo bëgg a dund bëggunoo dee danoo bëgg a dund ngeen bàyyi na ko xam ne ki fi ngeen di jàpp dana rey ko toroxal nangam ngeen ñeme no ba ni képp ku juddu xalifa boo fi waxee màggal danaa ko diggaale ak yow maa ngi toog di xaar képp ku juddu xalifa boo fi waxee màggal wala gàmm danaa ko diggaale ak yow ab xalifa nag man du aw ma ci lu may wax waaw waaye képp ku juddu xalifa wax fi màggal ak gàmm danaa wax ak yow sa bànn ngi taxaw di xalaat dina xaar ñeme nga fee wax gàmm yow bu le boo bokk ci kilifa ga ñëw di nu waxe gàmm xanaa doo lii nu nekk doo dem wax ko kilifa ga loolu yàpp nu la noo ngi taxaw di xaar képp ku kilifa nekk fi déclaré gàmm wala màggal loolu la ñuy xaar parce que Mamadou Fadel noo ngi xaar lool mbir mi ñàkk respect ak yabaate ak ñàkk yërëm nit moo ciy bëgg a ne duñu ay jaam nag duñ ko nangu duñu ay jaam dañoo bëgg a dund yéen nga nekk ngeen mën a bàyyi Macky Sall bi la am rëy ñi ñekk a damm rek a toroxal ak kërëb bu nii tëj nañ ñëpp nga naan nanga ku fi wax ma xalifa ku dutu xalifa ku ne boo fi waxee màggal des na ko diggaale ak yow noo ngi toog di leen xaar wala gàmm